من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ربي ولا أشرك بشيء ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذا العمل ولا أجر خيره. آمين يا رب العالمين. mbokk julli ñoo ngi nii ñëpp di siyaare ñëpp tey ci gaaw ci àjjuma ji yemoo fukki fan ak yent ci weeru Sil Hijja atum junni ak yenti téeméer ak yent fukk ak juróom bi Seydina Muhammad gàddaay Makka dem Madina ci ati jullit yi waaye yemoog nag niti fan ak benn ci weeru juin atum ñaari junni ak nit ak yent juddu yonent Yàlla Isa ci ati nasraan yi. ñoo ngi balwaat ñëpp ak di ñaan yàlla yàlla jéggal jaamu yàlla yi ñu nekkan doon ko def ci weeru seen xijja yi yal na ko yàlla nungu te yàlla gën nu kàttanal mu yàgg nu fe fekk nu man ko ci jaamu te duñ ko jaamu yal na ko nungu. ñoo ngi balwaat ñëpp ak baanal ñëpp yal na yàlla boole jéggal. sunu tomb bayaan ci fiqul muamala lañ koy jëmale mbokk yi tey. dafa am xew-xew jamono bu xew boo xamante ni xewet sax la ñuy wax nit ñi jullit yi ñu ngi ci def léeg-léeg ay njuumte te mooy nit koo xamante ne xëy na rek dem gisee su ko ñu tas soxnaam jox ko keneen duñ am lu du rek ñu ni kat moom dikkaat na wala ñu dégg ko feneen muy dund te loolu njuumte la yoo xam ne bii bu ñu sàmmonte woon nag li islam tëral loolu mën naa bañ a am. ci fiqul muhamal ñoo ngi koy tudde baabul mafqud. loolu nag ci fiqul malik dafa am ñeenti atte. ka ci jëkk mooy koo xam ne bii dafa dem te ba ñu laajee fan lañ ko mujj a dégg mooy réew la moo xam ne bii wala dëkk boo xam ne ay jullit ñoo fa nekk. bu boobaa am na nuñ cay doxe waaye itam am na koo xamante ni itam dafa dem ci suuf soo xamante ni bii ay yéefar rek ñoo fa nekk foofu lañ ko mujj a dem dégg kooku am na àtte boppam. waaye am na koo xamante ni bii itam dafa dem ci dëkk boo xam ne bii ba mu fay dem ay jullit ñoo doon xeexoo ci seen biir ca lañ ko mujj a dégg. waaye am na koo xam itam dafa dem te bañ koy mujj a dégg dafa dem ci dëkk boo xamante bii mbas moo fa nekkan wala yaasa billah wala mu dem ci dëkk boo xamante ni bii ay yéefar ak i jullit ñoo doon xeexoo. loolu lépp islaam daf ko andil ay àtte. bu dee masabu Malik dañoo wax ni nit ki bu fekkee dafa dem la war mooy ñu dem yëkkati mbiram ca kaa xëy ni bi moo fa yore àtte islam ji muy tribunal islam ba. comme bu dee lu mel ni Sénégal nag amul tribunal islam waaye ay kilifa yi diine ñoo fa nekk wala dëkk bu nekk wala gox bu ne am na ñoo xam ne bii kat ñoo farayoo wàllu diine wa. kon yow bala ngay def dara demal ci ñooñu sëñ diw koo xam ne boroom xam-xam la bu ragal yàlla nga jooyal ci sa mbir ca moom te di ko déglu. bu boobaa kooko liñ ko sant dafa war a def gëstu dañ ko sant mu def gëstu moom kilifa googu. kon ki nga xamante ni bii maanaam dafa dem te biñ ko mujjee dégg ci suufu jullit lañ ko mujjee dégg kooku bu ñu yóbbee mbiram ci ña yor diine ji ñooñu dañ leen ki imam ba wala kilifa diine ga dina am ñeenti at yoo xam ne bii da ko naa da ngay toog diglu ma may gëstu ak a téléphone ak a laaj bu soxna sax mënee muñ. waaye bala ñu tàmbali ñu wax ni soxna soo ko bàyyee su fekkee te bàyyi woo foofu dund sañ na boo amee juróom benn weer mu dem jébbali mbiram ca àttekat ba wala kilifa diine ga ñaan baat rawatina boo ko bàyyiwul ëpp dund. juróom benn weer lañ may borom kër mu fàddu ko soxnaam te ñëwut bu la mënta muñal
bu boobaa sañ naa dem naan baat. waaye su ma nee muñ nag mooy lii faral di xew, ndax bari na ci jigéen ñoo xam ne bii ñoom mënoon nañoo muñ wala seen borom kër bàyyi na fa ñoo xam ne mën nañ leen a toppatoo. loolu ay àtte la, dinañ ko ci indi, waaye ñu toog rek ne gisatuñ ko dañ koy tas. loolu dara gën ko di maanaam njuumte. waaye képp koo xam ne dafa dem te nekk biñ ko mujjee dégg ñu ni foofu kat réewum jullit la wala ñooñu ay jullit lañ, kon mag ña nekk ca dëkk ba wala mag ña nekk ca koñ ba nañu am nañu ñeenti at di gëstu di laaj waajooju ba xam mi ngi dund wala ci lu mu nekk. diir boobu nag soxna si bu mënee muñ day toog di muñ. mu des beneen bi ci des mooy koo xamante ni bii dafa dem te bi muy dem réew ma mu dem ba ñu laajtee mooy réew moo xam ñooñu duñu ay jullit. bu boobaa dañuy delluwaat mbir ma rek ca àttekati islaam yi wala mag ña ca dëkk ba wala mag ña ca koñ ba ña fa yore diine ja. ñooña dañuy xool ni waa ji ba muy dem ñaata at la aman. buñ ne amoon na ñeent fukki at ñu ni soxna si kon da nga ciy teg fanweeri at, ndax loolu mooy li ëpp ci ab jullit li muy dund juróom-ñaari fukki at. nga xam dañuy xool rek borom këram bi muy dem ñaata at la aman. njéem ci suuf la soo xamante ni ay yéefar fa nekk, mën nañ koo jàpp prison wala yu mel noonu wala yeneen mbir. ñu ne kon dañuy xool waa ji ñaata at la aman ñu teg ca lu koy mottali juróom-ñaari fukki at. bu juróom-ñaari fukki at yi matee te ñëw nag boobaa soxna si sañ naa maanaam iddaw. bu ko defee bu gisee borom kër ku ko may guraam mu yëy. waaye ñu xam ne tam yii yëpp bu ci man di doon alal ji moom duñ ko miraasagun déedéet. bu ko defee ñetteel ba mooy koo xam ne dafa dem te bi muy dem dafa nekk ci dëkk boo xam ne bii mbas moo fa aman wala lu mel ni ay jullit yu doon xeexoo ci seen biir waliyaasa billah. waaw bu boobaa bu fekkee barab boobu fa la borom këram nekkan dañ naan soxna si da ngay néggandiku ba mbas ma jeex wala ba fitna ji jeex. suñu xoolee ni mbas ma jeex na wala xeexoo ba aman ci te ay jullit lañu, dëkk boobu ay jullit lañu wala réew moom ay jullit lañ te gisuñu ko, boobaa dañuy xam ne rek yàlla dogal na ca la ci ko soob ca la waaj a des. mu des ñeenteel bi mooy koo xamante bi dafa dem te buñ koy mujj a dégg fitna ju aman ci diggante ay jullit ak yéefar. kooku bu boobaa ña nga xëy ni ñoo yore mbir ya muy ñey toppatoo mbir ya dañ leen di wax ne leen da ngeen di muñandiku. maanaam dañuy wax soxna si ni ko da ngay muñandiku atum lëm ñuy téléphoné ak a laajtu ba xam moom daa des ca fitna jooja wala nangam ak nangam. bu ñu toogee at gisuñu ko nag bu boobaa sañ nañ ni soxna si kon man ngaa maanaam iddawu. ñeenti yi yëpp nag bis boo xamante ni mag ña wala atteekaay islam ba wala ña yoree nañ mbir ñi di gëstu nee nañ soxna si kat ay la yéwén def nañ leen war a def yëpp, waaye ay la yéwén diina santoon def nañ ko. bu boobaa sañ nga ku la mayeti sa gura nga yëy. bu boobaa nag soxna sa day idday ku faatu muy ñeenti weer ak fukki fan. bu ko defee bu gisee borom kër léegi sogo maanaam nag dem ca kooku sëyu. léegi nag bu ñu ñëwee ci jafe-jafe yi am ci jamono ji nga xam ni moom kenn ku ne ci sa ne ko sax xel juboo rek nga koy teg. soxna si jàmbur ku dem gisoo ko rek ab diir nga daal ni moom te ñoo tas sëy bi nangam yooyu yëpp islam àtte na ko. loolu daa mat a bàyyi xel. bi ci dëkk mooy su fekkee te waa ji dafa dem bi mu demee ñu def lii ma la wax nii, àttekat ba daal di ni soxna si de mën ngaa maanaam iddawu. xaar na li ma xaar bu dee te ni ñeenti at la comme ni ma ko waxee léegi, xaarandiku na ñeenti at gisul borom këram, ñu ne ko kon ay léewén mën ngaa dem. bañu may ko keneen, bi ñu ko mayee keneen waa ji soog a ñëw, mais bi waa ji ñëw
fekk na jëkkër ju jëkkëri ñaareel ji ñu ko may jaxasoo na ak moom bu boobaa jëkkër ju jëkk jee day ñàkk ndax charte yëpp daje na ci kon biñ koy maye moom soxna si booba xames li ko islaam santan def na ko. waaye tey bu fekkati woon ni dañu ko mayee bi ñu ko mayee waaja nekk fay niib tey suba ma dem ci sama soxna sa nangam ba jëkkër ju jëkk jëw feeñ ñibbisi bu boobaa jëkkëri ñaareel ji day ñàkk dañuy tas sëy ba bu boobaa kon loolu benn la ci li mat a bàyyi xel. mu desaat leneen mu desaat beneen bii nga xëy ni mi moo ëpp léegi jamono ji ñu xëy rek bi ñu xëyee ni soxna si sa jëkkër ja ay léwén moom daal faatu na te xañ na demuñu ca àttekatub islam ba wala mag ñi nga xëy ne bii ñoo yore diine je te dénkal leen mbir mi bañ jox ndigal soxna si ne ko kon kat mën ngaa idda wute maanaam wutiwaat beneen kër bu idda ji jeexee. waaye comme niñ koy defee rek nit ñi kenn ku ne sa xalaat bu jëkk ñëw ni moom daal gisatuñ ko dégg naa nangam ndax islam leen lu ci ne def ko nas comme jébbal nga ko ñooñ diine yi ba waa diine yi àppalan la kon na war nga xaar waaye ñu dégg ñu ni ñu tàggee ko rek nga daal di soxna si daal dem maanaam niñ koy wax iddawu ji wala boog teeñ ji daal di iddawu daal di wuti beneen borom kër. bi mu wutee borom kër ba noppi ba borom kër bi sax mën naa jaxasoo moom ba mën naa am ak moom i doom tey bu waaja ñëwee ku jëkkër ji jëkk ja mooy day jëlaat soxnaam ndax lan sàmmoonte wu ne charte yañ leen tëral ndax àttekat bi lii la leen waxal xaarandiku leen ñeenti at wala bu dee juróom-ñaari fukki at wala ka nekkan ca fitna ja benn bu ci ne leer naa ko ci njaar bi ñuy muñandiku soxna si amul lu may ñu wax ko rek ni ko sa jëkkër ja wàcc na liggéey delluwuñu ca ka yore wàllu diine je àppalan leen lu may mu dem tak teeñ ji dem ne day wutiwaat beneen kër doonte la amaat na beneen kër ba mu jaxasoog moom ba am ak moom ak njaboot su waa ji feeñee dañuy delluwaat waa ji soxnaam. bii moom dafa bari lool ci wax ne ay erreur la erreur bu njëkk maanaam jumte di jëkk li mooy dañ ko dul yóbbu ci fañ ko war a yóbbu kenn ku ne da nga yor sa xalaatu bopp ak sa xelum bopp te diine du noonu gox bu ne am na ku fa yore wàllu diine ja demal nga diis ko soo ko xasee diis nag mun a toogal déglu ma defal ni duutoo sañ nag di yow di joxe sa doxinu bopp déedéet. kon bii nii bari na ay njuumte yu ci am lool yoo xamante ni bi dañuy maye soxna si jàmbur lu yàgg te amuñu fenn fuñ ko teg te bu boobaa bu demee nii waa ji bu ñëwaatee bu sartee matul doonte la kiñ ko may amaat naa ñëw moom ak njaboot dañoo war a tas sëy ba delloo borom ku jëkk ki soxnaam si. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. beneen tama ngi boo xamante ni bu amee bu waa ji wëlbati ko waatee ñëw moo jël soxnaam mooy lan waa ji dem na bi muy dem bàyyi naa soxna si lu mu dunde soxna si nungul ko bu baax ne ko fii laa lay toog boo doon am ci àll bi nangami ati fii laa lay toog xaar la wala waa ji bi muy dem am na ay seere yoo xamante ni bii ay firnde yu leer yu mu indi ay ñu ko témoigné ñoo xëy ni bi témoigné woon na ko ni soxna si nungul na ko lu mu yàgg ci àll bi fii lay toog di ko xaar wala boog waa ji bi muy dem bàyyi na fekk koo xam ne bii mën na koo yoral njabootam gii lu mu yàgg àll nga xam ni soxna si moom mën naa muñ te mu andi ay firnde waaye waa ji dem yàgg ca wala gisuñu ko ñu xëy ni soxna si nañ koy jox keneen bu boobaa su waa ji ñëwee te firnde yi yëpp ma wax ni am na ca bàyyi woon na ko lu mu dunde wala sax am na kum ko wakiilan koo xam ne mu wassiran ku womal la yoo xam ne bii mën na koy dundal moom njaboot gi te soxna si nangoon na ci loolu wala sax nee nañ soxna si moom asbatat annaha asqatat anhu nafaqataha soxna si sax yegg na ci ni ko man boo ñëwul itam
dinaa mën a débrouiller dundal sama njaboot gi incha allah fii laa lay toog xaar la waaye mujj rek mu dem nit ñi man yi wax ba tas soxna sa jox ko keneen boobu dañuy wax ni bu waa ji ñibbi si waatee ku ñu mën a may soxna si su waa ji indi firnde yii ku ñu mën a may soxna si doonte la am na nag moom ak njaboot bu boobaa soxna soosu dañ koy tas delloo ko borom kër gu jëkk ga waaw kon lii lépp lu mat di bàyyi xel la waaye ma waxaan itam jigéen joo xamante ni borom kër bàyyi na ko dem te bàyyiwu kook lu mu dundee te mënta muñ juróom benn weer bu ko amee sañ naa dem kalaame boppam te bu ñu tasee sëy ba tas na waaye lépp na tegu ci surut yi nga xamante ni bii moom la islaam santaane waaye képp ku dem ca attekatu islam ba wala mag ma nekk ca yore diine ca gox ba wax ko sa bopp mun la lii la diine santaane ba nga nungu ko ba noppi duutoo saña wëlbatiku di jalgati loola wala boo jalgatee loola ba leen am caatam ala kulli xaal borom kër ga bu feeñaatee bu boobaa soxna si soxnaam lay doon yooyu yëpp day am ci penc mi muy lu bari loo xamante ni bii ku xool rawatina at yi jàll bari na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni bii loolu am na ci askan wi te lépp lu mën doon lu nekk diine rëddal na ko ay yoneen ci war a jaar kon nañuy delluwaat ci li nga xamante ni bii moom la nu yàlla rëddal muy diine islam di yoonu siraatu mustaqim bi ci njàngalu Seydina Muhammad kon loolu la ñu indi woon tey ci àjjuma ji muy tomb boo xamante ni bii ni ma ko waxoon bu law ci jamono yi la yal na ci yàlla dimbali mosu na ci am ndab ak ndog te yàlla defal nu sunu xarakaat sunu sakkanaat lépp mu dëgg jaamu yàlla ami jaay abdi xadim rasulillahi wa ca jami xarakaat yi wa sakkanaati taat bi fadlika wajal xayaati wa mamaati fi sunna wal fardi wa mandub sirran wa alin amin ya rabbal alamin ba ajma jàmm fi amaanillah